borom yettu xaalis gàccem ga des nangul yaama Masamba jur anta borom yettu xaalis gàccem ga des nangul yaama Masamba jur anta borom yettu xaalis àdduna salaamaaleykum Sénégal et donc ñu ñëwaat ci beneen numéro Sénégal ak Arame waaw ñu dugg ci biir kër yi dugg ci biir koñ yi dugg ci goxaati seeti gars yi di nuyu àdduna bi yëpp di leen jox seen wàccuwaay di nuyu diaspora bi di nuyu waa Italie France Allemagne di nuyu sama doomu ndey Ibrahima Ndiaye borom Allemagne Omar Balde borom Allemagne te Baye Mor sama grand frère sama xarit borom Allemagne di nuyu waa États-Unis waa Canada di nuyu ñëpp di nuyu waa Guédiawaye marché bu bees yi Yëmbal Thiaroye Pikine Parcelles Golf di nuyu ñëpp ñu ñëw Guédiawaye fekk fi ndaanaan di ko seet si far yàlla dimbali ñu fekk ko fi muy ndaanaan bu mag ñëpp xam ko muy Mboye borom yoole Mboye ma jaaga borom yoole dégg naa moom moo ko créé yëfam la ku ci nekk créé nga sa yëf mais moom moo créé yoole sax daanaka waxu olof la waaye nag moom daf koo créé am ay yeneen i bagage yu mu ci boole ñu ñëw seet si ko fekk ko nag ci këram ci kër yaayam mu nekk ku baax mu dalal ñu yàlla na ko yàlla defal jàmm ak ñi ko wër ñu ngi leen di béggee di leen jox seen wàcc waaye ñu ànd Sénégal ak Arame ànd ceeg Tacko TV télé bi nga xamante ne nii bi moom mooy waa Soxor Kéré ñoo ko yor Maodo lañ àndal ci film bi man maay wax xam nga man damaa bëri wax ñu fekk si Mboye muy ndaanaan baax gore yaatu mën a way léegi nag damaa bëgg xuus ci moom laaj ko mbiri affaire yi ni muy demee laaj ko affaire yi ni muy tëddee laaj ko kase yi gars yi kase rek la ñuy xuloo des fois les artistes mais nag ñuy béggee Mboye bisimilah baa yaa ngi ci jàmm laay maa ngi si jàmm baax di la nuyu bu baax ngay sama xarit baax lool wane ni doomu Géejawaay nga ndax mënoon ngaa yóbbu lii feneen mais da nga ni Géejawaay laa koy njëkkee loolu dañ la ci sant bu baax ndax image dafa garaaw ku la ko yombalal rek amal nga ko njukkal amal nga ko cant di bëgge waa Géejawaay yëpp nag ndax ñun nu mel la Géejawaay moom moo tax ndax ñun amuñu loolu Géejawaay tamit surtout loolu nag bu ñu demee tey ba banlieue bépp du ñu bëggee Parcelles Pikine Yëmbal Grand Yoff Médina Diamaguène Kër Massar Géejawaay moom moo tax kon ñu ngi sant waa Géejawaay bu baax di ziar sama staff di bëggee sama musiciens yi bu baax a baax di bëggee sama fans yëpp nag waaw képp ku yoole man rek maa ngi lay bëggee bu baax waaw. ndeysaan dëgg la Mboye borom Géejawaay internet bi ñu ngi leen di gërëm dégg ngeen ko mu ngi moom mooy borom Géejawaay mais Mboye yàgg Géejawaay lan la yàgg Géejawaay complicité bi nekk ci seen biir maanaam Mboye fu mu dem koo romb fu Mboye dem ñu naan Mboye ba lañ jëm Mboye ba. dans sa peur tropique fooy dem Mbuur ñu ne Mboye ba léeg-léeg da ngay gis Ndiaga Ndiaye di la romb ñu ne Mboye ba lañ dem ñu ne fan ñu ne Mbuur biichi loolu lan la yàgg waa Géejawaay lan la. loolu li ko waral mooy ma doyloo waa Géejawaay rek ndax nit artiste da ngay am base. man xañ na baaxuma aw ma yitte mais am naa Géejawaay nu ma ñoom ñoo ma ñimeloo yooyu yëpp nag seen mbaax la li ma wax sànq rek nu ma mel la ñoom ñoo ma ko def tey su ma demee ba am sag di sagu samay nawle fu ma leen fekk mën a présenter sama bopp waaw ñu mën maa déglu ma wax ñu déglu ma Géejawaay ñoom ñoo tax waaw. ñu ngi lay sant di la gërëm yow da ngaa baax loolu la nit ñëpp xamee yaatu waaw gore waaw mais Mboye way wi ndonnante la ci maam mais dégg naa nag am nga frère tamit buy way mais moom beneen côté bi lay waye moom day jàng mais way wi ndonnante la ci maam wala loo jàngi la wala loo xamante ni dalaa feeñu wala yow way wi nan la ñëwee ci yow waaw laay way bi moom donn la ndax dama wax ni lu bëri xaar mbay mooy sama bàjjan daarooy sama bàjjan nday mbay sama bàjjan kon way moom dama ko donn way moom wax dëgg yàlla dama cee bokk dama koo moom way moom ma ku ne xam ne famille ma jaaga may sa joor moom ay géwal pire leen waaw kon way moom dama ko doon moom waaw ma jaaga may sa joor loolu ku ko dégg sax xam ni da ngaa war a way mais way wi nga way yoole mu dem partout dans le monde maanaam mu wër àdduna yoole mu wër na àdduna fu mu tourné Mboye borom yoole Mboye ma jaaga borom yoole lan mooy yoole bi ak lu indi yoole lan moo ko indi
yoole ñëpp xam nañ ni nag comme tey jii ñu ma war laa boole. ñu ne yoole nañ di wala dara mais yoole bu ko indi parce que tamit maa ngi ciy dégg. mu neex liñ ci def nga ci benn single tamit boo xam ni fépp la jaar. ñëpp koy déglu mu neex gars yi di ko déglu man sax amoon naa son bi. su may kii sax dama koy déglu. mais yoole bi lu koy indi yoole bi. waaw yoole bi 2016 wala 2017 su ma juumul sama première soirée fii nii ci Brioche Dorée bu Guédiawaye. dëgg la laay way Morsa Tara. Tara waaw. Jàmma wale Madina ala ilayla Tara Madina pulo. xam nga dafa sedd. sama benn booy bu dëkk fii bu ñuy wax Edmo. ñu ne ma mbooy yoole soirée bi waay gaan waaye yoole ko waay gaan mu yoolewu na yoolewu. léegi nag loolu moo indi après mu ñëw sama xel ma def yoole leen ko yoole leen di nag ba mu jur yeneen. waaw am na lu ma ci yokkaat muy man ragaluma loolu. waaw soirée caat laa dem. ni ko yow yaay sama mag. li nekk si man ma bëf yaa ko def ci man kon ma jël la teg la place bi ma la war a teg. ak place wàccuwaay bi la yàlla jox du ma wàññi dara. ndax man ragaluma loolu. loolu moo indi ma ragaluma loolu. waaw loolu dëgg la dégg ngeen ko yéen internet bi dégg ngeen ko après ku ci am looy laaj rek mën nga ma woo mën nga ma jël ci suuf ndax dinaa joxe numéro bi ci suuf sama numéro ku ci am looy laaj rek man boo ma gisee rek dinaa la jox di link bi nga wax ak ñoom dégg ngeen ko moom nee na yoole bi benn booyam moo ñëw rek yoole ko di nuyu caat au passage moom nga xamante nii daanaka moo fi jiitu teg xale yëpp ci kot muy borom baax yaatu ba pare mën a way yéen su ngeen mënee way day normal parce que géejawaay yi lépp a ngi fi tëgg maa ngi fi way waa ngi fi danse baa ngi fi lépp a ngi fi mais mbooy wayu léegi xale yi dañuy way mais léegi way wi dafa bëri ay waykat te daanaka ñu si bëri jànguñu ko dañuy ñëw rek ñu tegal leen clavier tegal leen batterie ñuy téel di dem rek lan mooy problème bi ak loolu dañ ko war a jàngi wala wayu léegi doy na waar. waaw laay. waaw yow li nga may laaj yaa ma gën a xam ndax yow doomu géwal nga. ba pare yow affaire yi xam nga ni affaire yi même boo ko doonul da nga ko war a jàng nag. dëgg la man mënumaa way. waaye man nekk naa si ginnaaw caat. am lu ma fa jàng. nekk naa si ginnaaw caat am lu ma fa jàng. tarbiyu naa caat daal aw naa te way naa ay simb. dëgg la albaab googu ngeen dëkk noonu. waaw ak caaro yeeg fu ne dem naa fa way ay simb topp Tafa Silva mii di ma aw tey. dëgg la dem di ko awu ji. dëgg la waaw mais nag. dëgg la affaire yi man léegi daf ma jaaxal te boo nee lii xam nga ñu ne mbooy man damaa weex donc moo tax man damay jàpp sama ñaam rek bàyyi na. da ngaa weex donc c'est parce que leader bi da ngay way nekk ci kanam en plus leader day tëddee njaaxaanaay te donc uuf ñëpp yiir ñëpp yërëm ñëpp boo ko defee rek nit ñi mën a avancer te it ñu la topp duñu sonn duñu jaaxle mais ces musiciens même nag léeg-léeg man damay dégg ces musiciens di kaas. man ma ne nag ndoom booy ni mu siiwee mbooy kese yi da leen a war a jox ay ci nekk 100 000 normalement wala 50 000 ah mais léeg-léeg damay gis dem naa ay soirée gis mais du sa soirée nag gis gars yi lu si bëri musiciens yi di kaas gars yi li ñuy fayeeku daa tuuti wala li leen di fay moo dul baax wala dañuy bëgg a way wala dañuy am amour bi kese dem waye noonu gratuit ñu jox leen compos leen ñu compal artistes yi loolu nan la demee léeg-léeg damay gis artistes yi non gisuma nag say artistes yow say musiciens ñu kaas mais dama koy gis parce que man fu ne laay dem léegi damay gis musiciens yuy kaas affaire kase fayor bi la wala amour bi dem way wala da ngay dem way gratuitement wala nu mu demee noonu. waaw laay xam nga li nga laaj nii laay nag lii da nga ko war a yàgg def ndax yow li nga def nii macha allah ndaxte dëgg la ñëppay kaas. dëgg la mbooy sax day kaas. laay day kaas xam nga keneen day kaas. dëgg la mais c'est normal parce que nit ki tëgg dafa metti. dëgg la. jouer clavier musique dafa metti. dëgg la man surtout man samay way dafa metti. man sama musique dafa daw. waaw musique dégg ngeen ko. yéen internet bi dégg ngeen ko bu leen gis nit di way rek nga naan kii li muy way dafa yomb moom la muy sentir ak la muy yëg moom moo ko xam. donc adduna bi ku ci nekk li ngay def bul ko xeebal donc seetaan ko boo ko mënul seetaan nga bàyyi ñeneen seetaan ko bul nit diw daal lii diw daal lii nga leen bokk ndey ak baay donc di delloo gërëm adduna. booy bismillah. waaw dafa metti man sama musique dafa daw. dëgg la mais tey nag loolu mënul ñàkk pensaay ndeysaan ngeen zee nga joxe dara
nit yaakaar ne mënoon na ëpp loolu. loolu mooy indi ñu kaas. mais nag wax dëgg yàlla man ñi may àndal ku ne xam na ni ñoom xam na lu ma bokk naa ak ñoom man rek maa fi dafa naa su ma juumul. man groupe laa yor. bi ma commencé ba tey ñoom lay àndal. je sais parce que gis nga groupe ñëpp bokkuñu jikko te ku leen yor groupe ku ko yor tenir ko 2 ans 3 ans ndaanaan nga jàmbaar nga te yow loolu mi ngi ci yow. sa groupe am na ñu bëri ñu ma ci xam. te chaque jour bu ñu yore seen instrument foo jëm mbooy la ñuy jouer kon loolu sant ci yàlla. et donc nga gërëm ci sa waa staff donc parce que tamit staff dafa mbooy yàlla sax am na staff parce que yàlla am na ay yonenti am na ay malaaka dëgg la am na ay xutbu sabar am na ay Serigne Touba am na ay Imam Alaaji Maalik yàlla am na loolu. donc yow boo amee staff c'est normal mais gërëmal say staff sargal leen donc parce que ñoom ñoo tax nga ñëw fii parce que nit boo amul ku ko jàppale du bouger. waaw mais mooy Géejawaay dama fay gis benn affaire ci artiste bi lu doy waar. dama gis ni artiste yu Géejawaay kese ñoom ñoo jubóowul donc on se dit la vérité. artiste yu Géejawaay ñu si bëri jubóowuñu mais boo demee Pikine dañuy sot nga dem Parcelles dañuy sot même boo xamul dara dañ lay sotle mais tamit yéen artistes yu ndaw ndawaan yi dee leen jàng aar nit loo jàngul mënoo koo tari kaala gi dee leen ko bàyyi ci ndigg li bu doon koy indi ci bopp bi bu fa waree yéeg rek dina fa yéeg mbooy mi dafa nekk ci ginnaawu ndaanaan muy grand Thiat Seck di ko aw ba Thiat jox ko ay lengeem mu yor groupe bu ko Thiat joxul woon ay lengeem bu mën a diriger mais yow ak Thiat lan mooy problème bi baax gi wala yaatu gi ba mu bàyyi libéré la nga dem ne la say lenge ngi nii loolu la yow ak Thiat. waaw Thiat man comme li nga wax sànq ci ñun artiste Géejawaay yi. dëgg la man Thiat dama ko jox cër dama kaa respecté. dëgg la fu ma ko fekk dama koy jox cër bi nga xamante ni moom la def ci man muy nu ma mel rek tey tamit moom la. dëgg la lu ma xam ci ay way moom la te tamit ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee man Thiat mënu ma ko xalab ndaxte man wax dëgg yàlla jël na ay dàll ak ay yére boobu yére yomb ma dàll yomb ma mu may jox ay dàll yu rafet yére rafet may sol kon tey su ma demee ba ñëpp xam ma su ma woyee lamp yi tàkk niñ coow li ful bi jóg ma koy dir mbagg kon man def ma li ma war. dëgg la defoo li la war boo ko defee waaye nag suñu borom dimbali la defoo ko mais mën a sañca bi lan la ku lay conseillé parce que tamit nit ñi dafa ñu jëne jàpp leen léeg-léeg am na ñuy ñëw programme dañuy seet si mbooy lan la sol am na ñuy ñëw programme dañuy seet si mbooy lan lay way mën a way bi mi ngi ci yow macha allah dignité bi mi ngi ci yow fulab mi ngi ci yow mën a sañca bi mi ngi ci yow macha allah loolu sax jarul ñu la koy laaj mais lan mooy projet yi ñaata soirée ngay dóor ci semaine bi après soirée ñu ngi jublu tabaski et donc mais après tabaski bi. mooy projet yi ak sa devant. waaw comme di gërëm sama manager Assane. nga xam ne jàmbaar la sama rakk la. dëgg la mais jàmbaar la ndax man nee naa ko li ma gën a marqué mooy dama doon dégg manageru mbedd yeeg manageru koñ. mais da ngaa daw nga teg ko fi daw jàngi. daw jàngi ba sa diplôme. kon macha allah loolu man du ma cee kontaan loolu moo ma gën a neex ci sama carrière sama diggante ak moom. yaa Assane waaw dégg ngeen ko mbooy. ménagère mbedd ménagère kër nit loo jàngul mënoo ko tari bi naan Assane ménagère mbedd la dafa daw jàngi Assane am fu la ju toll ni jàngi management parce que loo gis da nga koy jàng boo jàngul management mënoo bouger sa artiste. donc mais mbooy projet yi lan la bu ñu tëbaskee ba pare projet yi lan la. waaw instant bi ñu ngi wàcc ñaari single. waaw waroon na génn tabaski bi sax trésor. dëgg la mais nag xam naa dafa xat. bu ñu génnee tabaski bi rek incha allah. waaw ñu ngi Kansa pour tous les samedis. waaw ñu ngi tropique lendemain tabaski incha allah. ñu fay woo ñëpp nag. incha allah lendemain tabaski. waaw di gërëm géejawaay yëpp. di leen wax ne leen man. ñëwuma pour xëccoo ñëwuma pour concurrent man damaa ñëw pour représenter drapeau Guédiawaye moom laa bëgg a téye sama loxo bii man ñëpp samay waayal li may wax chaque jour man li may way wala soirée maa bëgg ñëpp di ñëw ma leen di jox ñuy def man loolu moom war loolu mooy wan ni man damaa jiitu mais pas ay xuloog ay xeex déedéet artiste u Guédiawaye yéen a ko dégg artiste u Pikine artiste u Thiaroye yéen a ko dégg mbooy nee na ku ñëw ci soirée da lay jox nga yéeg way parce que bu yaatu la en plus tamit nitu kese la donc mbooy ñu lay ñaan tey di la ñaanal mujj bu rafet ak projet yu mucc ayib sa devant nga yàgg fi di way di bégalaate
ñu lay wax nga tàggatoo. incha allah après tabaski bi fooy dem damay ànd ak yow fu artiste yu géejawaay di dugg rek. damay ànd ak ñoom fu ñuy dugg damay ànd ak ñoom surtout yow. ndax yow da ngay dóor géejawaay Kansa for léeg-léeg nga dóor tropique affaire yooyu noonu. fu nit ñi di dugg rek dinaa ànd ak yéen waa artiste yu géejawaay maa ngi ñëw ci ku nekk nag préparé leen. moo ci woo su ma mënee recevoir nee ma ñëwal ma ñëw. am na ñeneen ñoo xam ne moom nee nañ ma ñëw dinaa ñëw recevoir leen wax ak ñoom. laaj leen Sénégal ak Aram ñu ànd ci ak Tacko TV looy wax ci waa Tacko TV. waa Tacko TV di kontaan si ñoom rek ñooy yoole maan yu mag yi. waaw ñun moom dañuy waaw ndax ñoom lu nëbbu ñoo koy feeñal. macha allah maa ngi feeñal te la bu naay laay may kontaan si yow. dëgg la di gërëm sama yaay ji di gërëm sama staff. dëgg la di gërëm géejawaay nag booy yi. dëgg la man booy rek laa am. dëgg la Massa Ndiarème. Cheikh Wade. dëgg la Alba. waaw. nu mu tuddati. Touba Thiaroye ah. Thiaroye ji kaw jàmm gën. Grand Yoff. Parcelles Pikine banlieue bi jàmm gën. mais yow banlieue bi nekkate yow yaa ko moom de. non non samay waay la gis naa waa jàmm gën yi di. fu ne nañ jógee. waaw fu ne nañ jógee di ñëw. waaw fu ne moom moo leen ko de. ñu ne ma ñoon ñoo ko moom. waa Géejawaay di ko xëccoog waa. di kontaan si ñëpp. loo mën a liggéey gën koo liggéey nga sant say waajur. gërëm leen ndax lépp affaire bi liggéeyu ndey ci la bokk. donc maa ngi sant waa Amérique Nabou sama xarit Bey l'international bi nga xamante ni daal mën a ñaw dinaa la boole ak moom. ku mën a ñaw la Bey moom moo nekk fii Corniche Bey création moom sama xarit la daf maa bëgg. di nuyu seeni sama jigéen bi nga xam ne kuy bëgg lu rafet ci bopp ak kanam nii affaire yooyu mooy yooyu jigéen ñi di jaaxal góor ñi moom daf cee aay. di nuyu Nabou borom état borom New York sama xarit boobu nga xam ne moom sama bët xonqee mu dugalal ma xaalis ak daaw moom péage bi lay jaar rek roof la ko cay daw kenn du yow di nuyu ñëpp di ñaanal ñi jiitu di ñaanal malade yi ñu jóg yàlla fëgg seen bopp di ñaanal ñi amagul xarum tabaski ñu am ngeen jàppale ma nag ma am xarum tabaski ndax war ngeen a jàpp si combat Masamba jul anta bram ya tu xaalis